waa Touba bëggatuñu gis kii di Aïda Diallo loolu mooy persona non grata bu mu fa tegati tànkam bu bëggee boppam loolu lañ ko wax Serigne Mountakha Mbacké moo wax li nu mel nee na moom dootu ko recevoir dàq ko nee ko yow man su ma la dee bàyyil nga def lu lay ne waxoon naa la ko wax naa la ko ñaari yoon benn yoon nga def nga ñëw ma waxtaan ak yow nga dem ma waxaat la wax la lu nga war a def ci wàllu loo xamante ni Serigne Touba loolu la jàngale nga ne ma waaw nga génn fii dem def lu la neex xam nga loolu nga def léegi nag bëggatuma lépp ma naataango ne loolu la ko wax Serigne Mountakha wax na ko sama naataango bii di journal waa Grand Place ne dafa mel ni kii di Soxna Aïda Diallo merloo na Serigne Mountakha journal Le Quotidien ne Aïda Diallo a été banni daanaka yow ak guide religieux daf lay bénir moom nag dañ ko bannir sama naataango yi source aané waxal rek sànni dañ ko sànni complètement plus de ziara amatul audience amoon na amatul sama naataango waa Grand Place ne ma wax leen léegi nag mu leer fu mu toll nii sax kii di Aïda Diallo ñu ngi koy rëbb mbàkke yi ñu ngi koy rëbb dañ ko mere ñu ngi koy rëbb naataango bii di l'Observateur ne waaw loolu yëpp am na waaye nag xam ngeen lan moo tax Serigne Mountakha dem ba def fatwa bi mu gën a gaawee ñu laaj ko naka wax sama naataango ne xam ngeen temps yi kii di Soxna Aïda Diallo demoon na rendre visite kii di Serigne Mountakha Mbacké recevoir xam nga loolu amoon na ay nit ñu bëri ci hiérarchie mouride dañoo meroon waaw dañoo mer ndaxte dañoo jàpp ni à chaque fois bu fa demee ay jiixi jaaxale indi moo tax kii di Serigne Moustapha Diakhaté Xidmatul Xadim ak Serigne Fallou Fall ñoom ñaar ñoo sol seen dàll dem ci xalif général des Mourides gannaaw bi ñu meree kii di Modou Rokhaya Mbacké nag ndaxte kooku moo jàppale kii di Soxna Aïda Diallo ngir mu yes ci système bi donc kon dañoo meree kooku dem ci Serigne Mountakha Mbacké wax ko nee ko sëñ bi fu mu toll nii daal ñun day xamatuñu kii di Soxna Diallo lu muy wuti Touba à chaque fois bu fi ñëwee problème rek lay indi ñun daal suñu sañoon balaa ñuy indi fii loo xamante ne xamuñu ko ñu interdire ko Touba bu fekkee ni moom mi ngi continuer def la muy def di ñëw Touba di jéem a nakasaale di wuti ay soutien na leer nañ buñ ko bàyyi ci lu muy nekk noonu sëñ bi ne déet loolu jaru ko léegi kay xam nga lan la ñuy def na toog kii di Soxna Diallo dinaa ko interdire na toog fu muy toog man bëggatuma ko gis fii na leer nañ wax leen ko l'Observateur ne partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox